waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa leen ziar di leen bëgg bu baax a baax di wax tamit ndeysaan seen mbokk seen xarit bëgg ndongo l'international bi di wax nag incha allah si kàttanu yàlla dimanche na ngeen ñu xaarandi rek si seen émission live en direct fii ci studio bëgg ndongo incha allah dimanche daañu def live en direct fële ca Facebook ba incha allah dimanche lay am à partir de 16h ci seen émission Ndongo Lo ba faw ma bëgg nag waa àdduna waa axlu Ndongo Lo bi fan su Ndongo Lo yi ñëpp ñu bëgg Ndongo Lo ak tamit monde beeg ñëpp nañ ñu xaarandi waaw may soy de passage nag sunu Serigne Dame Diouf lamba bi di ziar bu baax a baax Cheikh Diagne Naar ak waa groupe VIP Mame Cheikh Niang Family International di nuyu nag Assane ak Ousseynou seexu yàlla yi waaw di ziar ñëpp di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax di wax ni gars yi RV incha allah si kàttanu yàlla ba dimanche bi ñu jëm incha allahu à partir de 16h ma ñëw rek defal leen live en direct sur l'émission Ndongo Lo ba faw après nag live bi destination ñëpp mën nañoo dem fële ca chaîne YouTube bi di bëgg Ndongo TV International daañu fa amaat vidéo intégralité bi ginnaaw bi ñu live ba pare may wax tamit ni dimanche ku ko mën rek na nga dugg ci Facebook bi muy Facebook bëgg Ndongo l'international bi teewlu suñu live di ziar bu baax a baax nag Aram Faye chargé de partage nga xam ne moom ndeysaan day partagé ba ca biir pale ba di ziar ñëpp di wax tamit dimanche incha allah RV dimanche la di ziar ñëpp di wax tamit ndeysaan bëgg Ndongo TV International la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo bëri go ci mbartal la puus mu dem puus mu dem kon ndeysaan puusal mu dem bala nga cee ñaaw di bëgg nag ñëpp daal bàyyi ma kenn rawat na nag axaru Ndongo Lo bi ak monde beeg àdduna beeg ñëpp kon gars yi ñu joxante dig daje rek ba dimanche incha allah à partir de 16h ci seen émission Ndongo Lo ba faw live en direct lay doon incha allah dina am nag ay invité surprise dimanche incha allah ñu leen di xaarandi di bëgg ñëpp nag di wax ni quand c'est important daal c'est sur la chaîne télévision bëgg Ndongo TV am na kon gars yi joxante dox daje rek ba dimanche incha allah di jaajëfal mbokk yi bu baax a baax a baax a baax jaajëf.